Ndoumbe, ma femme, je t'ai amené de la viande fraîche. Lakk ko defal ma si un peu de sauce vivante. waa nijaay foo jëlee yàpp. Seeraas laa jóge. moo ngi nii yàpp bu bees tàq la. waa ceebu jën bi ma dugg ba pare man nan laa koy def. këpp ko kenn du gis yàpp di lekk jën. maaleykum salaam. Malick sa añ mi ngi ci waañ bi tey lakk yàpp lañ togg. lakk yàpp mbaa bokkul ak yàpp bi laay Gezman doon jaay si koñ bi si suba rek. Malick mon fils lu nekk si yàpp boobu. mais père yàpp boobu yàpp kaña la. hey cëppaki naa coo. waaw père. waaw xaaral ma dugg gaale bab si ñëwaat. Malick mon fils tàggu nga ma téeméeri junni yoon demal sa yoon sooy dem. mais père mënuma demee noonu si suba ba léegi lekkoo dara te nagoo wax ak kenn. mais nu may lekkee Malick sama xel bi mooy tey. c'est mon cerveau qui a rempli de tiflit. lan mooy tey sa xel. Malick danga fàtte yàpp kaña bi ma laay Gezman jaay démb. dangay ree du man kese de sa ndey ji la jur tamit lekk na si de reetaan ko. waa père garaawul su ma jugee gaale bab si dinaa jaar si shop bi comme ça ma jëndaale la petit cola. ok Malick maa ngi lay xaar gaawal ci petit cola bi waay balaa may wàccu. Kang salaamaaleykum Père Suluxu nakamu yaa ngi caane. waa ki du lay Gezman yow. moom la de en chair et en os. Père keroog dal nga si de yàpp bu bari laa la jaay junni. dama see dal. waaw 4 kilo yàpp junni foo ko mos a gis. wax nga dëgg de boobu laa waroon xam ne li nga may jaay dara baaxu si. bañ a baax loolu di yàpp bu bees tàq maa leen rayal sama bopp de fees leen ñëw jaay la ko. yow keroog bi nga fi ñëw waxoo woon seeraas nga jóge foofu nga jëndee yàpp bi. man maa la wax loolu. waaw ak sa bopp bu xuufu bi xaw ma wataan moo la xuuf xaw ma lan. yàpp bi ma la jaay jógewul seeraas de xam naa dama mandi woon rek moo tax xaw ma lu ma lay wax. yàpp bi yàpp kaña la de. kaña. waaw 5 kaña laa rey. fees leen jël yàpp bi jaay la ko. lay Gezman tey ngay xam ni woyu banday baayam. jottali ma kuuru roof bi. kuuru roof. lay Gezman bul sonal sa bopp mënoo daw tuxkat nga say poumon baaxul. lay Gezman bul sonal sa bopp maa la ëpp condition sama première souffle sax génnagul boo duggoon ci poqotaanu gaynde sax naa la fa fekk yow. waxal li nga waxoon sànq yow nga ne su ma doggoon ci poqotaanu gaynde nga fekk ma fa. man waxuma loolu de kon déggoo ma bu baax. dégguma la yow lu tax nga may dàq ji sax laa bëgg a xam ba pare. lay Gezman kon danga fogoon yow laa doon dàq ji. man dàq jiw ma la woon de dama doon dem entraînement sport laa doon def. sport bu pare nga yor sa mbolle. mais lay Gezman dëkk bi moo wóoratul agresseurs yi dañuy roye de moo tax su may dem sport damay yóbbaale kuuru roof. baabu ñeme yàlla nga yow may wax sànq nga naan ma woyu banday baayam yow tey foo jaar ma defal la bagage yow. lay Gezman bul def loolu waay man kilifa laa nga futti ma nii si mbedd bi xam nga ni lii rafetul waa baal ma léegi baal ma. xam nga muy yërëm talu te noonu nga bëree wax su ma la bàyyee suba nga takkaat rajo yi mbel rek yow wax kan nga. barki sëñ nga ci faal soo ma baalee dootuma la wax dara. wër na. ak sama bakkanu doom de dootuma la wax dara. baax na seeyal balaa ma lay ngadd mbolde bi. wuy sama ndey. waa nijaay yow foo jógee ak sa yaramu ne yow xanaa nekkul lay Gezman nga génneel kuuru roof léegi daa xaji ko. Ndoumbe ma femme ne t'inquiète pas lay Gezman côté ñaay laa ko jàppee dama ko dóor ay cours ba mu naan papa suluxu baal ma. bon. mais bien sûr Ndoumbe yow tamit bul fàtte je suis un ancien combattant. waa kon léegi yow an sa yére yi nga soloon. sama yére
wax nga dëgg de ndumbe bi may dóor laay gensman ay mbolde gars yi dañu ma doon jàpp quoi di ma téye may xataraayu xam naa loolu moo tax ma simeeku te yëguma ko. Amadou suñu ko diggante pour papa Amadou mi ngi ci bëgg a pour de. nga ni lan yow xajal ma kii Amadou yaa def lii ha tey rek ma taxawle Amadou dóoruma la kaay tonni ko Amadou sama buntu kër ngay day yow tey soo duggoon si taatu gaynde sax ma loqati la yow. Amadou taxawal. Saliou fa lay jëm ni ma am nañu mas de. xaw ma am nañ mag sa xaw ma yow yaa ñëw pour suñu kër ba pare daw. waaw kay maa fa dee puub. utaa ngay pour suñu kër. sa papa moo day jàpp sama bal xoti ko. kon loolu moo tax nga puub fa. waaw daf la leen nakari. waaw kay daf ma nakari kay. def si sa doole maa ngi nii def si sa doole. dama ci def sama doole de seen kër laa jëm. suñu kër. yow Saliou wala nga def suñu kër yow dama dem fale. ma ngi taw Saliou koy saw yow tawal ba ma jàpp la. lu xew yow lay daw xaali maa jàmm la. la gisul xoo la génn. xaali lu tax ma koy génne lan la def. la gisul xoo ki dafa réew mu fekk ma may nelaw mu saw ma. saw da ngay ree. la gisul xoo mag bu réew nga. yaa ma gën a réew xaali sa doom fii la ñëw day sama buntu kër ba mu fees dell te waxoo ko dara. Amadou fu nekk maa ngi si buntu kër gi papa puubal buntu kër gi. xaali yi ngir yàlla maa la ko ñaan pour l'amour de Dieu wax ko bu mu puub sama buntu kër gi. papa maa ngi dee puub de. waa xaali loo leen añee tey. ma fee. woy sama nday yàqu naa Amadou tiga dege la añee. Assalamualaikum Papa Suluxu. Papa Suluxu yaa ngi noppalu. waa kii duma faale yow. yow damay jug taxaw sax mën a wax ak yow. mbaa jàmm la Papa Suluxu mbaa jàmm la. mbéppe laa la wax bul ma tojal. yaa ma mag fuuf ak sa gàttaay bi ngay mel ni satala. xam nga lan laa lay yëgal nag ma dimbale deman xamoo ko la respecté nag. yow xanaa ku la xamul. ma ne yaa ngi maam Ablaye Wade yéen a maase yéen a fowandoo. waa jërëjëf mag Ablaye Wade ñoo fowandoo. waaye dëgg naa yow ak Aliou Sitoé Diatta ay xaritu benn bakkan ngeen woon. yéen a doon ànd di dóor dàkke di langa buri yow ku xool sa testeur yi xam ne man nga. lii laay waxati sa dof gi. yow Aliou Sitoé Diatta bi muy dund man damaa judd. yow may ma jàmm maamu Aliou Sitoé Diatta sax yaa ko mag yow. ba ma la xamee ba léegi nii nga toll. màggoo changé woo. li tax waa koñ bi di la woowee jabaru Kirikou xam nañ ko de. Kirikou est petit mais il est voyant. waaw wuy ma léegi garaawul nañ bàyyi wax jooju. man dama la soxla woon moo tax ma ñëw fi. waxal loo may doyee te nga dem sa yoon. sa doom bu góor bi. moom amul jabar de kan Malick. voilà moom la te mu coofe nii rek. coof ak yabooy laa ci yemale. waxal loo koy doyee. waa Papa Suluxu moom comme amul jabar nag. du ma takk ma ñëw di leen ceebal ngiwal. ceeb yu neex naa leen toggal. mukk si àdduna xalaatuma ko. loolu dee moo ma ko gënal. sa affaire la ak sa ndel bu ngand man dem naa sama yoon. waa jërëjëf demal ak sa gàttaay. xool ko muy mel ni jaxatu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw
waaw te bii pa dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluku bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen